son bi ñu tegoon nag léegi nii mi ngi tudd yërmande te son bi sax nag moo jox album bi turam di yërmande moom la wuyoo ndaxte encore une fois démb nee naa waa Dakar yi xam naa di ngeen ma mujj jéppi ndax lu ma wax ne leen man Ndar laa dëkk dama di doomu Ndar dëkk fii di artiste macha allah jëlale naa casquette bi nga xamante ni mooy moo ma def vraiment greffière wante maa ngi ci domaine artistique bien vrai que nag fee nga xam ni fa laa doon liggéey te di fa liggéey ba tey moo di sama creuset d'inspiration ndax ñëpp xam nañu tribunal mën nañ ni société en miniature la mooy maanaam société bu ndaw boo xamante ni bis boo fa duggoo bis boo yeewoo daa fa dajeeg problème yi askan wi di jànkonteeg bis bu nekk daa fa waxanteeg daanaka xeet yëpp daa fa waxanteeg làkk yëpp ba tax na ñun comme dañu prêter serment suñu biir liggéey boobu léeg-léeg bu ñu nekkee ci salle d'audience dana am ay problèmes yoo xamante ni duñu mën a wax ndax dañu tënk mais bu ma yàlla dimbalee ba robb boobu ma tege ka ne ba mën a moom tuuti sama bopp mën naa jël thème ya fa doon jaar te daan sonal askan wi daan sonal doomu aadama yi ma mën ko partager à travers li nga xamante ni la ñuy wax mooy chanson def ko wax ju ñu suukar daanaka pour mën a aider ñenn ñi pour mën a sensibiliser ñeneen ñi bii nga xamante ni nag moo di son biñ naan yërmande may siyaare sama mag ji nga xamante ni moo dugg ci léegi di Pape Samba Fall ak ndeysaan Pape Birahim Fall di samay doomu ndey Fall Malick Kumba Yacine Gueye ca Kumba ak Malick Alkhayre Malick Fall bëgg naa la siyaare naa la bu wér a wér Sall Samba Dieng Siri j'en étais donc que ni son bi li ma dëkk Ndar foog naa moo tax ma woy ko ndaxte man langue des braves laa cosaanoo ñun xamuñu lu dul géej xamuñu lu dul gaal xamuñu lu dul daan suñu doole muy góor nag muy jigéen yàlla dogal ni tey jii am na ay jamono bëggoon nañ fi def benn festival jagleeloon que justement la langue de Barbarie par rapport ak problème boobu ñu daan woowee érosion côtière nga xamante ni mën naa ni moom cause u tey jii émigration clandestine moom nekk na ci cause ndaxte érosion côtière tax na ba kër yu bëri tey Gendar daanu na érosion côtière tax na ba tey jii macha allah suñu géej gi am na nu mu demee ba macha allah suñu mbokk mool yi nga xamante ni géej lañu xam amatuñu liggéey jigéen yi daan transformé gisatuñu lu ñu transformé xale yi nga xamante ni ñoo doon seen yaakaaru waajur gisatuñu fu ñu jaar loolu benn la ci mu dolli ci aussi crise bi nga xamante ni moom la àdduna di dund rawatina nag fii ñu dëkk Sénégal tey nit bëri na ku jàng sax def formation wala def leneen ba noppi amoo foo dugg te am na waajur lu muy ñaan yàlla mooy mu dem ba doomam wàcce ka ndax boo juree sa doom di sonn ci moom di ko ñaanal dugal ko école dugal ko daara dugal ko école de formation xam nga ni at bu weesu rek sa doom gën laa féete mag waaye yow sa doole gën a wàññeeku kon da ngay ñaan yàlla boo demee ba am fi ngay toll sa doom mën laa wàcce mën laa dimbale ba fayal la courant di la jox dépense indil la goro te xale yëpp foog naa ne loolu la ñu bëgg waaye bu ñu demee ba gisatuñu seen yoon mënatuñu am loolu yaay feebar bàyyi retraité doom taxaw di yeewu suba mënul laaj ndékki waajuram te di gor day am beneen yoon bu muy jaaree donte nag yoon boobu gënul waaw ndaxte doon yoon boobu nag gënul ndaxte yoon la bi nga xamante ni man dama naan nañ delloo yàlla fa mu newoon ci xol yi te xam ni gémmiñ gu yàlla xar ala kulli xaal dañ ci def lu mu dundee ba keroog mu koy wuy ci ñu delloo si la foi delloo si l'espérance mais ci biir way boobu wax naa ci vraiment li yaay di yëg ndaxte dama jooyal yaay dama jooyal xale yiy dem te ñàkk pexe tax leen di dem bëgg dee taxul ñu dem leen yaakaar moo tax ñuy dem ba di dajenteeg loolu noonu bëgg jooyal itamit ñii nga xamante ni ñi ngi nii amuñu si lu ñu jàpp te ragal nañu jël yoon wi te xamuñu fu ñu jaar ma woo ci nag ñi nga xamante ni ñun ñoo leen sànni suñuy carte teg leen fa ñu nekk ñuy suñu ay autorité macha allah pour nañu bàyyi xel ñi ci suuf ndaxte yeewu suba rek am yàlla moo koy def
waaye bu la yàlla féetalee ci kaw da nga war am itamit ngor ak dal ak ngëm yàlla ak ragal yàlla gu toll ni ko nga xool ñi ne ci suuf te nga jiite leen te xool noo leen di mën a dimbalee rawatina nag la jeunesse. loolu mooy tout le sens de ce son là ma woo ci autorités yi woo ci dirigeants africains yi te maa ngi ciy sant yàlla bu baax ndax xam naa ne son boobu am na répondant keroog bañ ko defaree sama directeur artistique moo composé son bi ma bind texte bi ñu defaree vidéo bi ba jàlle ko jàll na ci benn télé bi nga xamante ni ba mu fa jàllee wóor na ko moom dañu woo téléphone ni ñu son bii ngeen teg day yëngal dëkk bi man leen ci naka ñu ni waaw mënul nga rek teg gaal rek nga taxaw ci wetam nga woy mais nga bañ wone xale yi ci biir gaal gi nga bañ wone affaire yi bi ñu leen expliquer dem nañ ci ba dugal ma ci émission boo xam du woon sax émission culturelle c'était juste pour ma expliquer le pourquoi de ce son là ma ciy sant yàlla bu baax nag ndax dafa am répondant bi son boobu génnee le président de la République Macky Sall créé le CILEC le comité interministériel de lutte contre l'immigration clandestine kon xam nañ ni aar am na fu mu mën taxawoo doomu aadama ndaxte ñun suñuy baat la ñu yor amuñu kàttan amuñu ay milliards amuñu ay millions mais yàlla may nañu ñu mën a yëkk yàlla may nañu aussi suñu baat à travers nit ñu baax ñii ñuy liggéeyandool di waa presse bi mën a yegg foo xamante ne suñu tànk sax dafa yegg ba xëy na yenn solution di ci am loolu moo doon woy bi